بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante suñu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi aduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit di ñaan azza wa jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi te ñu war a jël xadiisu Amr ibn Murra al-Juhani ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy jàngal nit ku dëggu ak nit ku martir koo xam ne dafa shahid ci yoonu yàlla. an Amr ibn Murra al-Juhani radiyallahu anhu jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn waay ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araayta nan nga gisee ni in shahidtu an la ilaha illa allah suma seedeene amul lenn lu yeyoo ñu jaamu ko kudul suñu boroom wa annaka rasulallah ma seedene yu wet yaay ndawalu yàlla wa sallaytu salawaatil xams ma julli juróomi julli faratay juróom waxtu juróom yi wa adaytu zakat ma joxe asaka wa sumtu ramadan ma woor weeru koor wa qumtuhu ma naafila ci fa min man ana ci ñan laay bokk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko mina siddiqin di nga bokk ci ñi siddiqin wa shuhada ak ñoo xam ne dañoo shahid ci yoonu yàlla. benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi nan nga gisee ne man su ma seedee ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko kudul yàlla ma seede ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawalu yàlla nga noon tamit ma julli waxtu juróom yi ma joxe asaka ma woor weeru koor bool ci may naafila tarawih di naafila guddi weeru koor yi ci ñan laay bokk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko di nga bokk ci siddiqiin di nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo Seydina Abu Bakrin ñoo bokk garaat waaye tamit di nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo xeex ci diine lislaam ba diine lislaam taxaw ñu joxe seen bakkan ngir diine lislaam jëm kanam mu nekk ngëneel bu yaatu mu nekk ak teddaanga bu yàlla defal ay jaamam kon mu nekk loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci koor c'est boo nga daal di gën a góorgóorlu sellal sa koor ginnaaw ba nga jullee waxtu juróom yi
soo amee azaka nga joxe ko su ko defee nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo martir yal nañu yàlla nangul mboolem julit dafa mel loolu moo nekkoon tey bind bi haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina